képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci chaîne bi rek di Mbacke Kadior TV luñ dugaliti dana ko am en exclusivité. a'uuzu billahi mina shaytaani rajim. bismillahi rahmaani rahim. alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil anbiyaai wal mursalin sayidina muhammadin xaatimi nabiyina wal mursalin wa ala alihi wa ashaabihi wa azwaajihi wa zurriyatihi ajmain wa man tabiahum bi ihsaanin ila yawmi din. mbokki julli yi ñoo ngi leen nuyu baax di leen siyaar di leen baalu xaq di leen baal xaq di leen ñaan di sàkku seen ñaan di siyaar mboolem ñi nga xam ne ñooy topp site bi di Mbacke Kadior TV di leen ñaanal yàlla suñu borom defal leen xéewal ak jàmm. waxtaan wi nga xam ne nag mooy waxtaan wi nga xam ne dañ ko jagleel diine ji mooy waxtaan ci diini tey suñ émission bi nga xam ne moom la ñuy amal ñu fas yéene ko waxtaan nag ci li nga xam ne nii moo dal ci kaw réew mi di Sénégal waaye ñuy tàmbalee rek inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. loolu mooy lan? mooy Sénégal démb ak tey dafa ñàkk ñaar ñoo xam ne nii ñaar ñu màggalan, ñaar ñoo xam ne nii wecc nañ junniy nit kenn ku nekk ci ñoom, muy sëriñ Pape Malick Sy mi nga xam ne doomi sëriñ Babacar Sy la ak sëriñ Cheikh Tidiane mi nga xam ne moo doon xalifa bi nga xam ne mooy xalif général de Thiénaba. mbokki jullit yi ñooñu nag doonoon ñi nga xam ne ay wuutaat lañ ci yonente bi sallallahu taala alayhi wa sallam, ndax ku ne xam na ne yàlla suñ borom kat danoo royloo yonente bi laqad kaana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. waaye yonente boobu nag mun nañu al ulama warasatul anbiya nee na borom xam-xam yi kat ñooy ndonoy yonente yi. te kii nga xam ne mooy sëriñ Pape Malick Sy ak sëriñ Cheikh Tidiane mi nga xam ne moo doon xalif général de Thiénaba, ñoom ku ne xam na ne ay boroomi xam-xam lañu woon te daa jariñe ci seen xam-xam. kon nag tey jii réew mi ñàkk na ñoo xam ne nii ay royteef lañu woon, waaye ñu ñaanal leen rek yàlla suñ borom taxawu leen fa nga xam ne fa lañ jëm, yokk seeni leer te njaboot giñ fi bàyyi suñ borom taxawu leen, taalibe yi ak njaboot gi yëpp suñ borom def ci ñoom xolum muñ. mbokki julli yi sëñ Cheikh Tidiane ku ne xam na ne taxawaayam moo doonoon boole jullit ñi ak nekkale leen benn. fu mu waxee rek loolu ngay njëkk a dégg ci ay kàddoom, waaye buy tëjit loolu ngay mujj a dégg ci ay kàddoom. kon képp kuy murit wala nga bokk ci askan wi nga xam ne ñi nga xam ne ñooy njabootu Thiénaba war ngaa roy kilifa gu baax ji fi bàyyikoo ci jikko yu rafet yooyu. waaye sëñ Pape Malick Sy it ku ne xam na ne tey jii boo dikkee Touba ni ko ñëpp maasee di ko tiislu ci dem gii mu dem, murit yëpp di ko ñaanal, te yëmut Touba kese, dëkk boo mën a dem tey Sénégal boo demee ca Laayeen ya, boo demee ca kunti ya, foo mën a dem ñu ngi koy ñaanale noonu. li ko waral mooy ak mbaaxam ak boole gi mu boole, te lenn waralu ko lu tënku ci ndigal li yàlla suñ borom jox jullit ñi ne innamal mu'minuuna ixwatun fa aslihu bayna axawaykum, ne jullit yëpp ay mbokk lañ, dee leen yéwénal seen diggante. Pape Malick Touba gi nga xam ne mooy dëkkub sëriñ Touba, donte sëriñ bi maamam la, nekkoon na koo xam ne saa lépp lu xew Touba moo fiy jiitu, waaye bu munta ñëwit dana yebal ndawam, te lenn waralu ko loon lu diggante boole gi ñu suñ borom boole réew mi ñu nekk ay jullit waaye nekkaat ay mbokk. loolu nag ñëpp war nañ ko cee roy. may bàyyiloo waat xelit Sénégalais yi di leen wax ne nañ xoolaat bu baax fi ñu teg suñ tànk, ndax jamono jii kat gis nañ ne ñi gënoon na dàq boole ci réew mi di boole tarixa yi ak nit jullit ñi ngi dem. te gis nañ ne am na ñuy judd ñoo xam ne ni ku leen topp ci seen bëgg-bëgg danañ taal am réew, danañ yàq lu bari ci diine ji. mooy ñi nga xam ne dañuy génn di parparloo ak di saaga kilifa diine yi. loolu du luñ war a roy. man xam ne ñii fi jóge daal nañ coppee seeni jëf di leen ci roy. sëñ Pape Malick nag nekkoon ku mënoon a jaamu yàlla lool, waaye nekkoon borom xam-xam boo xam ne xam-xamam fu mu masaan a waxee ñëpp ay bëgg ubbi seeni nopp di ko diglu ngir njariñ li nga xam ne nii moom lay wax. te nag loolu naaxut saay, ndax xam-xam boobu mu fi bàyyi dana bokk ci li koy jëriñ ëllëg, ndax yonente bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon na ne isa maatam nu aadama inqataa amalu ila min salaasin sadaqatin jaariya aw ilmin yuntafa aw waladin saalin yadoo lahu. nee na nit ki bu fi jógee ay jëfam yépp day dog, nee na ba mu des ñett, lu mel ne tabax ay jàkka ay daara bàyyi fi, te sëñ Pape Malick ku ne xam na ne loolu lim ci def bari na.
waaye waxoon na ne it nga bàyyi fi ay doom yu baax yu la ñaanal am na njaboot gu baax gu koy ñaanal, waaye nga bàyyi fi xam-xam buy jëriñ. ku ne xam na ne ay waxtaanam ak i kasetam ba keroog addunay tukki danañ ko man di am di ko teewlu di dégg njariñ lim ci doon jàngale, te njariñ loolu saa soo xamee ne mi ngi ñuy jubbante ñi ngi ciy bëgg rek yàlla suñ borom dana ko jox ca yiwa foofa mu nekk. kon daal Sénégal ñàkk na koo xam ne nii li ci Sénégal yi war a xalaate mooy gën a teguwaat ci njub, ndax tey ji boo xoolee jamono yii rawatina atum 2020 mi nattu yi bari na lool, waaye nattu yi gën a rëy nag mooy suñ gaa yu baax yi nga xam ne kenn ku nekk wecc na junniy nit yàlla suñ borom yóbbu leen. war naa tax nit ñi xoolaat fi ñu teg seen tànk, gën a taxawaat ci jaamu yàlla seen borom, gën a boolewaat julli ñi ñu nekk benn, ndax loolu mooy aar suñu réew mi moo koy sàmm. kon mbokki julli yi ki nga xam ne mooy Serigne Pape Malick Sy mu baax moom yi nga xam ne dafa mel na ñun waa Touba la demal, ak sëñ Cheikh Tidiane Sy mi nga xam ne moo doon xalifa général de Thiénaba, ñi ngi leen di ñaanal yàlla suñu borom yokk seeni leer te xaaril na àjjana. lépp lu nit di gis foofa lu misib yàlla buñ ko séen wala buñ ko jub. ñi ngi ñaan yàlla suñu borom wane leen ak seen maam yu baax ya, di ñaan ñëpp ñu ñaanal leen, di ñaan yàlla suñu borom taxawu njaboot gi ñu fi bàyyi te aar leen sàmm leen. wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. asalaamaaleykum mbokk yi, yéen ñi nga xam ne yéen a baaxoo ànd ak seen bii di Mbacke Kadior TV. à partir d'aujourd'hui gën nañ koo yaatal ci YouTube bi. képp koo xam ne bëgg nañoo topp bu abonné ci seen bii rek di Mbacke Kadior TV luñ dugal ci dana ko am en exclusivité. jërë ngeen jëf.